mu ngi noonu ci wopp ko yéenekaay yi dama koy tàmb rek Le Soleil ci nu mu gën a gaawee comme yow sa ni nga ko waxee léegi ak bis bi tey ki ñu ko jagleel di Mame Abdoul Aziz Sy Al Amine nee na nag Diamniadio AIBD terre énergie solaire la nga xamante ne moo di ay koppar yee ñu leen jagleel nee na BOAD yëkkati na 50 milliards teg ko ci kaw taabal ji ngir ñu indi leen ak jàppale foofu li ca li nga xamante ne moo di AIBD ak wàllum train express régional beeg la cay aajowu ci wàllu énergie solaire moom la Soleil ñëw ceeg ñun xëyee ko tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci alerte quotidien tey la mu alerté nee na le DG de la Sénélec sécurise la cité de Baye Niass moom bi tey fële nga xamante ne moo di ca Kaolack la mu fa taxawal ci wàllu courant bi law fépp foo xamante ne doomu aadama nga fa moom alerte quotidien loolu la ñu xamal tey nañu nag leeral na nañ ca dëkkub Mame Baye Niass ñu dem ci beneen xët di laas la mu xëyee tey neen la primature les secrets d'un catalyseur d'ambition ñenn ñuy jógee ci premier ministre nekkoon fi ay premier ministre jóge fa ngir wëri nag lii di nga xamante ne moo di présidentielle gi moom journal L'As ñëw na ci ñun nee na am na nag ñeneen ñoo xamante ne seen i ambition dafa mel ni dafa tàggatee mbeewu ñu dem ci beneen xët ginnaaw L'As ba mu wane xar kanamum kii di Mimi Touré Abdoul Mbaye Hadjibou Soumaré L'As ñëw na ci ñun ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Libération la mu libéré tey nee na des agents du Radisson en garde à vue dem ci genn ko njuuj njaaj bu ñu leen joxoñ baaraamu tuuma waaye nag explosion di génn jéy gu am ca Derklé ginnaaw ba fa benn gaz boo xamante ne dafa explosé woon am ñu ci ñàkk seen bakkan nee nañu jamono ji yokk na ba juróom-ñaar ñu di leen massawu di ñaan yal na yàlla yërëm leen te jéggal leen Libération moom loolu la xëyee tey diñu ci indi ay leeral ñu dem ci tribune la mu yéegal tey ci tribune bi nee na Bougane Gueye Dany dénonce la brutalité des FDS et l'État qui entretient la pauvreté à Kédougou force de défense et de sécurité yenn ci nasaxal yi ñu xalaat ne dañ koy def yenn ci askan wi moom Bougane Gueye Dany daal di ko naxar lu rax ci dool yi xam le yi ne état bu Sénégal dafa mel ni ñuy gën a yokk wàllum ndóol gi foofu la ca Kédougou la ci la bokk ñi nga xamante ne ñooy yokk ndóol gi ca Kédougou dafa mel ni moom loolu daal moo ko ci neex loolu la joftee moom tribune loolu la xëyee tey ci xëtam ginnaaw ay kàddoom yëmu yëkkati jagleel ko candidat bi mu samp di Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba Ousmane Sonko ak jafe-jafe yi mu nekkee jamono ji Pastef ak seeyal gi ñu ko seeyal moom mi nga xamante ne moo di président de la République Macky Sall indi na ciy leeral ci xët mu njëkkul bés bi le jour ñu dem ci le regard la mu tijji gëtam xool ko nee na le double bouton se détache ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Boun Dionne samp na ndëndëm nee na incha allah day bokk ci élection yi ñu jëm mooy beneen bouton bi dinaa ci ñëw ci yeneen i xibaar regard loolu la tijji gëtam nee na direct news dëggal ko nee na le serment d'un homme engagé en tout cas da daan ak fas yéene gi nga xamante ne fas yéene na ko moom mi nga xamante ne moo di Boun Abdallah Dionne mi fas yéene engagé wu ci wàllu présidentiel direct news loolu la xam ne tey ñu dem ci beneen xët di Le Quotidien nee na Mohamed veut être l'élu en tout cas moom mi di Mohamed Boun Abdallah Dionne dafa bëgg ñu daal di ko fal noonu la ko tuddee Le Quotidien def ci benn jeu de mots ñu dem ci beneen xët di lii Quotidien la mu wax ci lii nee na Amadou Ba part avec plus d'atouts que les autres di cadre du président de la République Macky Sall nee na Amadou Ba moom daal moo ëpp chance wala moo ëpp ay doole ci ñeneen ñi nga xamante ne li tax mu tànn ko mooy ne moo leen ëpp dayo ca ñeneen ñi loolu tax am na lu exception lu nekk ca moom loo xamante ne mën na indi ndam moo tax mu tànn ko di cadre du président de la République Macky Sall ñu dem ci lii Quotidien loolu la xam ne tey ñu dem ci l'Indépendant moom la mu indépendance tey jëlee nee na Boun Dionne franchit le Rubicon en tout cas Boun Dionne moom tegaat na beneen jéego ngir jël da daan baatu askan wi maanaam présidentielle ñu dem ci beneen xët di Vox Populi moom la mu xam ne tey jëlee nee na Dionne refuse de s'aligner derrière Amadou Ba keneen koo xamante ne bañ na ngir bokk ci ginnaaw Amadou Ba ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye ak ñeneen ñu mel ni ñoom di Boun Abdallah Dionne mi sampum ndëndëm ci élection yi ñu jëm Amadou Ba part avec l'atout que les autres n'ont pas ba tey moom Vox Populi di ko dëggal ñu dem ci ba tey Cheikh Aldiouma Ba bu Guet Ardo 1962 wala 1862 1946 dafa def benn découverte moom Vox Populi di ñu xamle genn ko boroom xam-xam di mag mu ñu ràññee fii ci Sénégal ak gàmmu gi ñu jëm foofu la ca Guet Ardo ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Le Témoin la mu témoigné tey nee na Boun et Macky un divorce par consentement mutuel mbaa du dafa am leneen lu làqatu ci suuf est-ce que du ñoom ñoo ko déggoo seen biir benn tàqalikoo goo xamante ne dañ koo déggoo ci seen suuf moom nag benn laaj la ñu xool fan la tontu bay jógee Le Témoin ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk L'Observateur la mu observé tey nee na Macky écrit Pastef en bas de casse daf ci def benn jeu de mots Macky
écrit jëm ci entretien gu mu def ak RFI ak France 24 wax ci wàllu Pastef ak Amadou Ba mi ñu daal di taamu it ci boppu Benno Bokk Yaakaar l'observateur la observé tey source a ci explosion bi nga xamante ne amoon na ci benn gaz ak ñi ci ñàkk seen bakkan jafe-jafe ak enquête bi la mu révélé moom source a ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk Walf Quotidien nee na Benno dans tous ses éclats en tout cas tasar comme ni ñu ko doon njortee ca début ba ginnaaw ba taamu gi jibee moom journal Walf Quotidien dafa mel da koy dëggal nee na nag lii di Benno Bokk Yaakaar dafay doxee rek daal di tas ginnaaw bi nga xamante ni daal di nañu tànn ginnaaw ba Abdoulaye Dione moom sampee ndëndam ci présidentielle yi ñu jëm ñu dem ci Sud Quotidien Boun Dionne defi Benno ba tey ca Benno li tax ñu ne leen dafay tas wala dafay waaj a tas wala dafa nekk ci yoonu tas kii di Boun Abdallah Dionne mi défier waa Benno Bokk Yaakaar bi ñu woote woon ne dañoo bëgg a Benno ngir gagner élection yi Sud Quotidien loolu la xëyee tey ñu dem ci beneen xët di grand panel moom la mu wax nee na le clergé interpelle l'État en tout cas jamono jooju ñoom ñi nga xamante ne ñoo di prêtre yi suñu mbokk prêtre yi ñoom la ñu xalaat mooy ne jamono ji ak présidentielle yi ñu jëm nañu xool nuñ ko amalee ci jàmm ak salaam te mu bañ a am benn pëccoxoo ak benn jéy ak jafe-jafe lépp nañu ko teg ci yoon ak ci jàmm grand panel loolu la xamle tey ak clergé bi yëkkati seen kàddu ñu dem ci les échos la mu xamle nee na les magistrats et greffiers spéciaux ventilés ailleurs grosse interrogation sur les suspects recherchés ñi nga xamante ni ñoo toj consulat bu Sénégal ci bitim réew jamono ji ñu ngi leen di daal di seet ci ay États-Unis ak yenn ci ay gox yi nga xamante ne am na ñoo xamante ne teg nañ leen foofu la ca New York ñi nga xamante ne ñoo toj consulat ba ña ko def ñu ngi leen di recherche jamono ji ak yenn ci ay enquêtes ya ñu tijji les échos loolu la xamle tey jamono ji ñu dem ci beneen xët moom la ñu koy tegee di wàllum tàggat yaram stade nee na vers un tirage compliqué pour les Lions jamono ji ak CAN 2024 Sénégal nekk ca chapeau 1 ba maanaam benn premier chapeau ba la nekk war a dajeek nag boo moytuwul ay ponkal stade noonu la ko junjee en tout cas dinañ ko amal fii ak weeru octobre incha allah stade loolu la xëyee tey ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di sunu lamb nee na pour battre Modou Lo le 5 novembre Ama Baldé se blinde mystiquement à Guinée à Bissau la dem moom Ama Baldé ngir rek defar waaw fa la ngemboo ji fa la defar ji ay jaajam ngir rek daan kii di Modou Lo waaw moom waaw nee nañ mooy waaw Ama Baldé en tout cas moom mu ngay defari ji noonu la ko sunu lamb junjee ci xëtam bu njëkk dama koy tëjee. dégg nga moom nee nañ mooy roi bi. kan mooy man la mooy roi bi nga nee nañ mooy roi bi. man doo boole mënu loo de ma ne la pensée du jour. comme que tey moom la ñu ko jagleel di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ñu dalal taalibeem bi macha allah tey ji mu fas yéene ko waxtaanee moo tax ay kàddoom laa indi tey ci la pensée du jour di la civilisation en tout cas civilisation du sol yére yu rafet wala dàll yu rafet civilisation mooy looy def lu nekk nga xam ni nga koy defee te ànd ci ak xel waaw nee na civilisation du sol yére yu rafet wala daal yu rafet civilisation mooy looy def lu nekk nga xam ni nga koy defee te ànd ci ak xel bii kàddu yi xam nga sëñ Abdoul Aziz Al Amine léppam jàngale la wallaay ndeysaan dafa lay wan rek ni la xaye di du ci yére xaye di du ci colin mais ci jikko lay doon jikko nit mooy xaye di nit di ko gis nii muy dox mu sol nga naw ko nii waaye bu waxee rek wala mu jëfandikoo rek nga xeeb waaw loolu kon xaye di ci jikko lay doon waaye du doon ci colo gi xam naa foofu laay jaay sax bàyyi oustaz mu nuyoo oustaz Cheikh Omar Ndoye Al Amine xam naa ne tey moom Al